أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokk julli ji mbokk taalibe yi ginnaaw bañ sant yàlla subhanahu wa taala ñu ngi julli ci yeneen bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu ñu ngi ñaanal sunu ñaari waajur ginnaaw ba ñaanalee Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke yàlla fi yàgguloo téwé di ko ñaanal xalifa Tiwaawan sëñ Mbay Si Mansuur yàlla fi yàgguloo téwé waaye di ko ñaanal kilifa jotaay bi insha allahu taala ñu fas yéene àndaat ak yéen seen émission mbokk yi kon tey suñu mawdu mooy spécial tabaski mooy événement bi nga xam ne moom lañ dëmmal di ñaan yàlla borom bi tabaraka wa taala mu may ñu fekke ak tal defal ñu xéewal bañ mën a dundal sunnas yenent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunna soos yi nga xam ne sunna sum feddali la di sunna mu akkat nga xam ne dem na ba wax ne ku ko man na ko def boo yaakaaree ne boo lebee da nga mën a fay na nga leb dundal sunna soos kon mbokk yi sunu mawdu tey ci xew-xew boobu yi nga xam ne mooy sunna mu akkat ci lañ koy jëmale insha allahu taala mbokk yi tabaski dafa am fu mu jógee nga xam ne kon xëy ñu xëy rekk ne ñu ne yeneen ci yàlla muhammad nee na ngeen tabaski dafa am ci ñaar ni mu jógee ñoo sabab tabaski pour mu mën a am mbokk yi histoire tabaski ci ñaar ñii la ko borom bi tabaraka wa taala jaarale pour tabaski mën a am dafa am benn yonent bu tudd yonent yàlla ibrahim alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla di wax ci alquran naan ko wattaxada allahu ibrahima xalila man yàlla day tànn naa yonent yàlla ibrahim muy sama xarit maam ibrahima moomu nag bi yonent yàlla muhammad ñëwee jamono yàlla daf ne ko li ngay doon sangu mbindeef yépp faw nga am kilifa kon ndekkate kon kilifa munta ñàkk yàlla ne ko kenn laa la tànnal muy sa kilifa yoon wam jaar na nga fa jaar wattabaa millata ibrahima xanifa yow seydina muhammad yow yonent bi xoolal taraas bi maam ibrahima jaar nga jaar fa def ko muy sa kilifa maam ibrahima moomu nag moom la yàlla wax ne mooy sama xarit waaye it yow mi may déglu bul dégg wax ji rek nga yaakaar na ibrahima daa ëpp garaat seydina muhammad déedéet ndax xam nga ibrahima yàlla daf ne ko yaay sama xarit waaye seydina muhammad sangub sang yi yàlla daf ne ko yaay sama soppe anta habibi wa ibrahima xalili mbokk yi kon yonent yàlla ibrahim borom bi nee na ko yaay sama xarit mu ne gees seydina muhammad ne ko yow moom yaay sama soppe ndax kat kii di yonent yàlla ibrahim mën naa def dara ma mere ko ci waaye yow seydina muhammad yow yonent bi yow sangub sang yi loo def jàmm ciy njëkk jàmm ciy mujj yow seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam anta habibi wa ibrahima xalili ndax kat bul fàtte ne mbooleem li yàlla di màggal lépp mi ngi ko màggal ci darajey seydina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam confirmé na ko ci alquran wa man yuazim xurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbi mbooleem li yàlla màggal lépp mi ngi ko màggal ci darajey sayidina muhammadin ki tax ñu bind ji sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul confirmé na ko radiallahu anhu mu ñëw ne ni kullin min assaadaati jaahun wa xurmatun walakin jaaha al mustafa al barri yaqari mbooleen li yàlla di màggal rek ñi ngi ko màggale ci darajey sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam kullu nuurin saatuhum bisana nuuru nujuumin wa nuuru shamsi wal xamari kooku mooy seydina muhammad sangub sang yi mbokk yonent yàlla ibrahima moomu nag
yàlla daf ko dénkoon benn soxna bu tudd soxna Saarata moo nekkoon ab aawam mooy première soxna maam Ibrahima nekk ak Saarata diir bu yàgg Saarata amul doom mbokk yëg nga ne yonent yàlla Ibrahim nekk na ak soxna sii di soxna Saarata ba màggat ba bijjaaw waaye soxna Saarata yàlla mayu ko doom mbokk yi moo waral mbokk yi ñàkk am doom yàgg na fi de léegi nag adduna nga gis li fa xew mooy kuy sëy ci biir kër bu ko yàlla mayu doom ñu di ko teg ay tuuma ñu naan daa ay gaaf lu ne ñu teg ko ci ab deram léegi nga dégg ku naan bu dee kii rekk la du ma dégg maam bu dee kii rekk la du ma dégg bàjjan mbokk yi xanaa xamoo ni doom yàlla moo koy joxe te kat moo nu ko wax ci alquran yahabu liman yashaau inatha wa yahabu liman yashaau zukura aw yuzawijuhum zukrana wa inatha waaye li ci gën a garaaw nag mooy wa yajcalu man yashaau aqiman lahu alimul xabir borom bi tabaraka wa taala nee na man yàlla may maye te lu ma soob laay def am na ñoo xam ne dinaa leen may doom yu jigéen am ñoo xam ne dinaa leen may doom yu góor am ñoo xam ne dinaa leen may jigéen ak góor am ñoo xam ne góor kese am ñoo xam ne jigéen kese am na ñoo xam ne sax dañuy far jaasir duñ far am doom allahu akbar mbokk yi doom yàlla koy maye kon ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër yi ñuy sëy ngir yàlla nañ leen may jàmm muy goro yeeg muy jëkk yeeg comme ci mën a doon nga xam ne doom yàlla moo koy maye nga bàyyi ci xel bu baax a baax ndax kat ku ne dégg na Aïcha sayyidatuna Aïcha gis nga at yi mu amoon ni mu néewee waaye bu mu ñëwee ci keppaaru Sayyidina Muhammad yàlla muy ko takk ndeer te loolu borom bi da caa jubloo jàngale nga gis ku ci mel ne soxna Xadijatu bintu Xuwaylid nga gis ne ni magee yonent yàlla Muhammad zahir at yi bari na woon waaye nga gis ne mbooleem njabootug yonent yàlla Muhammad ak leeram ñu bëri ci ñoom la soqe ko ba mu des kenn kon loolu suñu borom da caa jublee jàngale di wax ne doom moom maa koy maye te may xool ku ma neex ma may ko mbokk yonent yàlla Ibrahim alayhi salaatu wa salaam mu nekk ak soxnaam soo si di soxna Saarata mu nekk moom ba bijjaaw ba génne ci xelam am doom borom bi tabaaraka wa taala doo ko may doom mbokk yonent yàlla Ibrahim mu toog benn bis rek soxna Saarata woonu ko ba mu ñëw mu ne ko yow Ibrahim yow sama nijaay man ak yow day ànd nañ diir bu yàgg te yàlla dénk ñu doom ma bëggoon nag mission bii la yàlla teg muy ab yonent nga xam ne tey jii boo fi jógee woon war ngaa mën a am doom yoo xam ne dañ koy xool di la ko xoole nga xam ne ëllëg boo fi bàyyi ko mission bi nga fi bàyyi muy ab yonent mu mottali la ko te xam naa ne bu dee man rekk la gëm ma ne yàlla dina ma may doom waaye déglu li ko soxna Saarata wax mu ne ko yow Ibrahim yow sama nijaay tey ngaa takk deuxième femme takkal ñaareel yow Ibrahim billahi Saarata moo baax moo wute jigéenu tey yi loolu day doo ko gis ci jamono de wala ko néew na woo sa borom kër ba mu ñëw ngay waxtaan ak moom doyoo ko dara lu dul nijaay takkal ñaareel te yàlla lii day soxna si lañ ko mas a gisee néew na lool mbokk yi gis nga am na ñoo xam ne 4 millions 400 années bu ngeen ko nekkoon di ko dund te amuleen doom it bu àdduna yàgg ba nga xalaat ne dana la wax takkal ñaareel bu ko mas a xalaat waaye mbokk yi soxna Saarata ne Ibrahima takkal ma deuxième femme bu ñëwee yàlla mën na koo may doom allahu akbar te yàlla bu ñëwee yàlla mën na ko may doom takkal deuxième femme waaye mbokk yi yonent yàlla Ibrahim ne yow soxna Saarata ne ko yow est-ce que xam nga li ngay wax man ak ni ma màggatee ak fi ma toll waa man sax su may takk deuxième femme man kan laay takk
waaye soxna Saarata ne ko yow sama nijaay man day kenn dong laa bëgg nga takk ko te li tax mooy miin nañu ñun waa kër gi te xam na suñuy bëgg-bëgg te yow mii di sama nijaay xam na say bëgg-bëgg waaye it man mii mu nar a fekk si mu nekk sama wujj jàppewuma wujj waaye mag la ma jàppe yonent yàlla Ibrahima ne ko waaye yow Saarata ko kan la Saarata ne ko xanaa mbindaan mi ci biir kër gi allahu akbar mbokk yi xamal koy mbindaan mee mooy soxna Hajara xam ngeen ne Saarata wuute na ak soxna tey léegi day seen mbindaan waxuma la dara waaye seen mbindaan rek ak lu mën a xew danaan la 5 heures pile moom bu mu la fekk ba la sama nijaay fekk ngir di ko fiire allahu akbar waaye mbokk yi soxna Saarata wax yonent yàlla Ibrahima ne ko xanaa mbindaan bi ci biir kër gi laa bëgg a wujjee kii moo tedd allahu akbar waaye mbokk yonent yàlla Ibrahima takk na Hajara waaye ci mbaaxug yàlla yëggul ab diir seetam boobu di Hajara ëmb na am doom waaye li naan yàlla ku ko lebal lu baax mu fay la lu baax ndax soxna yii di soxna Saarata demoon na ba naagu ci mën a am doom ba àgg ci ménopause bi maanaam mu jàpp ne mënatul am doom waaye mbaax gi mbaax ak sell gi mu sell ak nangu gi mu nangu moo tax ba Hajara ëmb am doom rek la Saarata ëmb am doom te la ca dàq nag mooy ñoom ñaar ñëpp li ñu ëmb ay seex lañu ndax Hajara moo ëmb Ismaayil Saarata ëmb Isxaaq mbokk yi Ibrahima ak ñaari soxnaam ya ci benn néeg ndax booba dëkkuwaay yombul wuute naag jamono ji nga xam ne koo seen mu ngi dajale ay immeuble ak ay appartement waaye booba dëkkuwaay yombul te Hajara ndeysaan day door am doom di ko nampal Hajara am na doom di nampal Ismaayil Saarata moom dafa wànnent ñu bokk benn néeg waaye mbokk yi lu daw yaram bu Ibrahima taalee lamp bi soxna Saarata ne ko yow sama nijaay fayal lamp bi ndax dama wànnent te lumière bi day lakk sama bët yi baaxu ci waaye su fayee lamp bi seetam bii di soxna Hajara ne ko yow sama nijaay taalal lamp bi ndax damay nampal yow sama nijaay yent yàlla Ibrahima mu nekk ci diggante xuy ak kamaj bu Ibrahima taalee lamp bi kii ne ko fayal lamp bi ndax lumière bi baaxul ci man baaxul ci samay bët waaye bu fayee lamp bi soxna Hajara ne ko yow sama nijaay taalal lamp bi ndax damay nampal mbokk yonent yàlla Ibrahima nekk ci diggante xuy ak kamaj mu doon lu doy waar ndeysaan mbokk yi soxna Hajara ne ko yow sama nijaay àll bii soo demee bàyyi ma fi nu may def Ibrahima ne ko xanaa ma bàyyi laa ki nga xam ne fu jaam nekk rek mu nekk fa moom wéttaliku mooy yàlla mi nga xam ne moo tiim lépp ki nga xam ne lépp luy dox ci kaw suuf bëtam yaa nga ca tegu wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala xabatin fi zulumaati al ardi wala ratbin wala yaabisin illa fi kitaabin mubin Ibrahima ne ko xanaa yëgoo ne garab yi li ñuy bari benn xob bu ci wadd borom bi tabaraka wa taala moo ko jox ndigal mu door a wat kooku nag moom laa la fi bay mbokk yi maam Ibrahima waral maamam ma nga ñibbi ci aawam ba ndax fa la aaye aawam bu tedd ba muy soxna Saarata waaye mbokk yi fi Hajara estalawu muy àll bi ak désert bi am na ñaari montagne yu ko séq waaye mbokk yi Hajara mar na naan mu tumuranke amu fu mu naane amu fu mu lekk waaye muy dox ci diggante ñaari montagne yi di yër ba xam dana gis kuy dox ngir mu mën a sàkk ci moom dimbal bu gisul kenn mu wàccaat dawaat yenn saa yi mu yéegaat ci montagne bi yenn saa yi mu wàccaat di yër ba xam dana gis ku ko mën a may ndox pour dimbali ko mbokk yi jaabante googu mu doon jaabante ci diggante ñaari doj yooyu moo waral ku dem ba Makka di daw Safa ak Marwa
yàlla na leen ko yàlla defal nit ñu fa demagul ñi fa demoon yàlla na leen su borom defal xéewal ak kattan bañ mën a delluwaat. waaye mbokk yonent yàlla Ibrahim mu jékki-jékki rek xalaat ne lii moom demul kër waaye mu xëy tëkk mbaamam woo di soxna Hajara mu wóolu ko ba mu ñëw mu ne ko yow Hajara yéegal. Hajara ne ko nijaay fuñ jëm Ibrahima ne ko yéegal ñu daal di dem bàyyi fa Saarata ak seen doom Ismaïl ñu daal di topp àll bi mbokk yi dem nañ ba romb jamratul ula romb jamratul wusta romb jamratul zuhra ba sori ci fori àll bi ca Makkatal Mukarram Ibrahima wàcc ne Hajara wàccal mu ne ko yow sama nijaay lu xew Ibrahima ne ko kaay dëkk fii Hajara ne ko nijaay àll bii ak désert bii nu ma fii dëkke waaye Ibrahima ne ko wallahu maakum aynama kuntum yàlla day mi ngi ànd ak jaamam ñëpp fu jaam nekk rek ci àddina yàlla mi ngi ànd ak moom waaye mbokk yonent yàlla Ibrahima def na fa ñetti fan mu xëy ne ko fii laa lay bàyyi ndax tey maa ngi waree aaya ji ca Saarata ndax bu ma sàccee ay jox la ko ëllëg yamal xiyaam suñ boroom dana ma ko laaj allahu akbar kon mbokk yi loolu ba tey ab bind la ndax kat koo xam ne yor nga ñaari soxna na nga bàyyi xel soxna si nga aaya tey boo fa jeexalee rek ngir yàlla na nga dem te beneen soxna sax te bañ a sàkk ay ak lu mu neex ak lu mën a xew daal bul sàcc ay baaxul te loolu bari na loolu ci borom kër yi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ab bind la boo xam ne ba tey dañ ko see war a jàngale. waaye mbokk yi ci mbaaxul borom bi fi nga xam ne fi la Haajar estaw mu jékki-jékki rek ndox mu neex ball di fa génn waaye soxna Haajara mi ngi bëgg a wax ndox mi arrêteel ci seen làkk ñoom mu naan ko dam-dam arab ñëw ni ko sam-sam loolu moo waral ndoxum sam-sam mbokk yi Haajara ci ndox mi naan ko sam-sam dalal sam-sam mbokk yi te Ibrahima ma nga ca Saarata fa la aaye waaye mbokk yi yonent yàlla Ibrahima te dina guddi gént yàlla ne ko yow Ibrahima mu ne ko labbayk mu ne ko boo xëyee suba man yàlla day xam naa ne sa soxna si di Haajara ma nga ca àll ba jot naa am doom nag muy Ismaïl am na 13 ans jàpp 14 ans boo xëyee na nga ànd ak moom ca àll ba nga tëral ko nga rendi ko man yàlla day lii laa la digal yow yonent yàlla Ibrahima lii la Ibrahima gént yow ci ay nelaw waaye mbokk yonent yàlla Ibrahima xëy suba woolu Ismaïla ba mu ñëw mu ne ko yaa bunay yow sama doom moom fiis yaa bunay yow sama doom aniya man sa bàyyi ara gis naa gis ku wér fil manaami ci sama nelaw démb yi anni asbaxuka yàlla xamal na ma ne yow sama doom naa la rendi tey jii loolu di day laa gis sama gént gi fanzur nag maza tara mbokk yi xam nga luy fanzur maza tara mooy duggal ci biir néeg bi léegi nga waxtaan ak sa njeganaay 5 minutes nga ñëw wax ma noo gisa mbir yi allahu akbar waaye mbokk yéen ci yàlla Ismaïla mu nekk doom ju dégg ndigalu baayam doom ju dégg ndigalu kilifa dafa daal di dugg ci néeg bi rek génnaat ne ko yaa abati yow sama papa xam nga lu xewa if'al ma tu'mar yow sama baay defal li la sa borom digal lii ndigalul yàlla la defal li la sa borom digal xam nga lu xew sa tajiduni insha allahu min as-sabirin wallahi yow sama papa boo ma rendee da it danga fekk ma doon am muñaa kon ma doon am muñ kat ndax kat yàlla mi ngi ànd ak way muñ yi inna allaha maa sabirin waaye yow sama papa boo may rendi ma ñaan la lent na nga ma yóbbu ba ci àll bu sori ndax ni paaka bi di mettee ci sama put gi bu ma yuuxu sama yaay bañ koo dégg allahu akbar ndax bu ko déggee mën naa am ci ñeewant ci man ak njureel gi ma jur
ba wax ci lu ko yóbbu safara ëllëg yamal xiyaam te yàlla bu ne defal def ndigal lekk moo war leneen lu ci waaye wax rek warul. beneen ba ci desit yow sama papa boo may rendi na nga tekk sama bët yi ba mu muuru ba duma la gis bu ko defee nga def li la yàlla digal ne ko yow sama papa na nga takk sama ñaari tànk yi ba mu dëgër ba duma la taqal deret ngay àgg ci sama yaay mu naan la lii mooy sama deret doom. yow sama papa li ma leen mujj dégg nag mooy sama xarit yi ma daa àndal nga xam ne ñoo foondoo ngir yàlla na nga leen wax ñu téye seen tànk sama kër yaay bu ñu fa ñëwati ndax buñ leen di gis sama yaay xelam mën naa dem ci man bu ko defee mën naa wax loo xam ne jëru ko te boobaa mën na ci am bakkaar. yow sama papa lii day laa bëgg nga defal ma ko acca nañ dem ca àll ba nga rendi ma. allahu akbar. kii ku ne xam ne ne iblis mi nga xam ne moo ñu lëjal nguur si nga xam ne lu yàqu lu ne moo ko yàq nga xam ne dafa fittirlu ba yàlla jëppi ko ba seppi ko ci ay moroomam ber ko waaye mu dogu ca lam dogoon rek ñi ko sallaahu xamal ne dina am ñoo xam ne kuréel boo xam ne warul naa leen safara waaye yàlla ne ko waaye may am na kuréel boo xam ne warul naa leen àjjana ala kulli halin ñoom àjjana jëm ndax li ma bëgg nañu def. waaye mbokk yi iblis moomu contrat ba mu signé woon ba léegi ma nga ci gëmmul nelawul raful gëmmul deful dara mi ngi xippi bëtam di def am mission. iblis moom yi nga xam ne du yàq rek moo ko yàq diggante boo yaakaar ne xëju fa rek xaj na fa baay ak doom la yemale jëkkër ak jabar la yemale wujj ak wujji la yemale goro ak goro la yemale bayiwul dara diggante xarit fu ne dafay dugg di ko yàq diggante jaam ak boromam diggante jaam ak moroomam iblis daal fu ne xaj dafa. iblis moom mii moo daal di topp yonent yàlla Ibrahima ak Ismaila mu daal di sampum xiram daw ba dab leen. allahu akbar. mbokk yi déglu bu baax a baax iblis ana lan la wax yonent yàlla Ibrahima. mbokk yi nguur soosi muy iblis bi mu dawee ba dab yonent yàlla Ibrahim mu ne koy waa yow Ibrahim yow foo jëm. Ibrahim ne ko sama doom ji dama yàlla digal wax ma naa ko rey naa ko rendi. iblis ne ko lu tax lu ko waral yonent yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ne ko dama ko gént. iblis daal di xaqtaay ba daanu ne ko yow Ibrahima yow daal dangaa neex quoi sa doom du ndaw ji ak sa paaka bu ñëw bii ak doom ni mu fooree nga ne danga koy rey yow daal Ibrahima daal dangaa neex quoi. Ibrahima ne ko xoolal yow bul ma fontoo du ma sa morom lii kat yàlla moo ma ko digal def faw ma def ko. Iblis ne ko yow dangaa mas a dégg benn yonent bu yàlla wax ne ko rey sa doom est-ce que mas nga ko dégg lii de ci yow rek laa ko mas a dégg nga wax ko. léegi nag mi ngi commencé jax-jaxee xelum Ibrahima waaye yéen yàlla Ibrahima suñu borom dimbali ko. Ibrahima boolu ci wax xam nga nu Ibrahima defa juróom-ñaari xeeram la for dóor ko Iblis sànni ko Iblis daal di sampu xilam daw. mbokk juróom-ñaari xeer yooyu yëgal ne moo waral ku dem ba Makka da ngay wut sa juróom-ñaari xeer di ko sànni jamra. mbokk yi moo waral boo demee ba Makka ba war a sànni jamra danga war a yéene ci sa xol Iblis mi nga xam ne moo nekk Sénégal ak fudul Sénégal ci àddina boo ñibbee mu lay jax-jaxee di la yàqal sa diggante ak li nga war a jaamu sa diggante ak sa borom sa diggante ak nit ñi sa diggante ak say wujji sa diggante say goro sa diggante say borom kër sa diggante say xarit sa diggante ka ngay liggéeyal mu di la jaxasee moom nga neen yàlla suñu borom dàqal la Iblis moom xeer yi ngay for di ko sànni loolu yi nga ci war a yéene pour boo demee Sénégal mën a tàqali ko moom sànni yi ngay sànni juróom-ñaari xeer yooyu li nga ci war a jublu mooy tàqali ko Iblis ba faw ba dootul mën a nekkati sa xel di ko jax-jaxee ba di la yàqal.
waaye nekkul ne xeer yi moom da ngay for rek di ko sànni doole waaye da nga ci yéene taqali ko iblis. te mbokk yi iblis daa doon koo xam ne ku dëgër bopp la lu découragé wu bi ko yonent yàlla Ibrahima sànnee xeeram ba mu daw taxul mu ñibbi nu mu daal di def daal di sampu xelam daal di topp àll bi dem fa nga xam ne fa la Haajar installé wu ca Makka fa ko Ibrahima bàyyi woon mu daal di agsi ne ko assalaamu aleyka mu ne ko wa aleykum salaam. Iblis ne ko yow de yaa ngi toog waaye am na lu xew. Haajar ne ko lu xew. Iblis ne ko yow ngay siir bu bees tàq ngay dooroo sëy si yàlla may la lu dul benn doom muy doom bu góor ak doom ni mu jafee nga xam ne sa wujj wa fekk si mooy soxna Saarata sëy na fa lu yàgg door am doom yow yàlla may la benn doom ak doom ni mu jafee ma dajeeg bàyyam ca àll ba mu yor paaka boo xam ne ni mu ñëwee ma laaj ko mu naan yàlla moo ko jox ndigal pour mu rendi ko ma laaj ko mu lu tax mu naan da kaa gént wallaahi boo seetaanee sa doom gi dana ko rey. allahu akbar. waaye Haajar mun ko wax man kay di sama doom mu ne ko lu tax mu ne ko doomam la mu ne ko la wax du yàlla moo ko digal yow sax yow maa xamul wax ji ngay wax lu ci sa yoon xanaa xamoon ne man mii bu ñëwoon ne ma yàlla digal na ma na ma rey man dina tëdd mu rey ma. allahu akbar. soxna si moo nangu. Iblis ne ko ah yow dëkkate yaa gën a dof ñëpp. waaye mujj gi yént yàlla soxna Haajar wax di sàppi ko Haajar daal dajale juróom-ñaari xeeram sànni ko Iblis mu sampu xelam daal daw. waaye mbokk yi nguur si di Iblis ba tey taxul mu découragé wu benn yoon dafa daal di sampal xelam daw ba dab yonent yàlla Ibrahima ak Ismaila mu daal di ñëw ba ci nopp Ismaila mu déy ko nag ne ko yow Ismaila est-ce que yow xam nga fu la sa baay jëme mu ne ko xam na maa ko gën a xam. mu ne ko yow booy est-ce que yow xam nga li def ci sa carrière ni mu baree xanaa ginu sa moroom yi ñi ngi fi si dëkk bi di xàppi seen life. waaye bokk yi Ismaila ne ko tais-toi noppil yow sa wax bari na ne ko xanaa xamoo ne mbir mi ñaar dafay daje benn bi mooy dégg ndigal ndax sama baay sama kilifa la dama ko war a déggal ndax alxuraan moo ne wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. ginnaaw bi jaamu yàlla jàllee topp ñaari waajur moo ci topp te lii ci sama ndigal bàyyi la jóge ba ja des mooy ki ñu boole yi def ñun ñëpp muy borom bi tabaaraka wa taala moo yilif sama baay ak sama yaay ak man yàlla moo ñu boole yilif yàlla moomu moo ko jox ndigal ne ko na ma rey awma ci kàddu awma dara lu ma ci commentaire. Iblis ne ko yow booy ku dëgër bopp nga dama laa bëgg a xamal ne booy sa groupe bi nga daa àndal di fo chaque jour ñu organise fi ay maxi wallahi boo demee dootoo fu balati de dootoo ànd ak ñoom di foofu de. waaye mbokk Ismaila moom itam xam nga lu mu daay def for juróom-ñaari xeeram sànni ko Iblis daal di daw ba tey mu daal duggaat ci sànni bi jàpp Allah. mbokk yonent yàlla Ibrahim ak Ismaila ak si nañ ci àll ba fañ ko war a rendee Ibrahima def na la ko doomam ja waxoon ne ko yow sama baay nga la waay boo may rendi na nga takk sama tànk yi ba mu dëgër waaye it na nga takk sama bët yi ba duma la gis ndax ñeewante gi ngay am ci man ba ko Ibrahima def noonu jël na paaka ba tëral na Ismaila takk na ko ba mu dëgër mu takk bët ya Ismaila gisatul
Ibrahima mu jël paaka bi teg ko ci put gi daal di wax ne bismillah allahu akbar mu daal di dawal paaka bi rendi mu rendi ko ci put gi paaka bi daw mu teggi loxoom waaye bi mu toggee loxoom ci kàttanu yàlla ba taxawaat xool loxo ndeyjooram fekk Ismaïla taxaw ci kanam mu taxaw ci wetu ndeyjooram waaye mbokk yéen ci yàlla Ibrahima daal di jaaxle ñu waaw lii moom lu ma nekkee man kii rendi naa ko allahu akbar waaye mbokk Ibrahima xoolaat ay bëtam ci suuf fekk borom bi tabaaraka wa taala remplacé na ko am kuy moo xam ne ña ngi koy ñëwee ci àjjana Jibril alayhi salaatu wa salaam moo ko indi kon bi Ibrahima tegee paaka bi rek ci Ismaïla ba dawal loxoom ca la yàlla yónni Jibril alayhi salaatu wa salaam ne ko dawal loo gaaw gaaw yow Jibril xeeb naa ko jaaral àjjana kuy ma fa gën a rëy gën faa suuru nga jël ko remplacer ko Ismaïla moom yi ñu war a rendi nga xam ne kon bi Ibrahima dawalee paaka bi ndekete booba rendiwul Ibrahima xar la rendi allahu akbar alquran wax na ko falamma aslama wa tallahu liljabini wa naadaynaahu an ya Ibrahim qad saddaqta ruya inna kadalika najzi almuhsinin allahu akbar mbokk yi loolu lii moo waral tabaski loolu lii moo waral mooy histoire tabaski moo waral tabaski ñuy rendi xar allahu akbar mbokk yi kon lii mooy histoire tabaski lii moo ko sabab tabaski nag dafa am ay ibaada yu ci juddoo yu am solo yoo xam ne ab bind la boo xam ne képp ku ab jullit lekk war nga di ko bàyyi xel ndax suñ boroom da cee namm ak jaamu yàlla tabaski ak jaamu yàlla la ndax jàngal nañu ne nit ki dafa war a dégg ndigalu kilifa waaye soxna dafa war a dégg ndigalu borom kër ndax kat Ibrahima li muy dégg ndigalu kilifaam muy borom bi tabaaraka wa taala lépp te bu Ismaïla bañoon dana métti de waaye it bu yaayam jii di soxna Hajara bu bañoon tamit day métti kon dégg ndigal dafa am solo moo tax yàlla fay leen lii tey mooy résultat bi kon mbokk yi doom ju dégg sa ndigalu bàyyi kenn du la gën a avancé waaye soxna su dégg ndigalu borom këram kenn du la gën a avancé kon nañ ci mooy bu dëgër te xam ne lii nga xam ne mooy événement bi suñ boroom da ciy jàngale ak ibaada mooy ak jaamu yàlla kon nga la waay ba tey yow mii nga xam ne yàlla dafa dogal nga nekk sa borom kër événement bi ñëw na muy tabaski sunna mu akkad la yonent bi def ne ku ko mën na ko def bu fekkee ne sax mën ngaa leb te mën a fay lebal bu fekkee mënoo ko wàcc na la kon ak ibaada la kon ibaada googi nag muy ak jaamu yàlla événement bi muy tabaski warut a ñëw nga di si jële bàkkaar noo si jële bàkkaar mooy ki nga xam ne moo si borom kër yàlla dogal ne mënu ko wala sax am na lu mu jëlee xarum tabaski waaye yow danga koy santaas ne ko xaru sàngam ngay jënd te moom xarum 100 000 la am nga poñe ko ne ko yow sama yaay xarum 200 000 nga jënd mbokk yi loolu du dëgg mu jaral ko fu ne mu dugg fa dugg dem àll nga xam ne sax dem nga ba xañ ko lal bu guddi gi da ngeen war a séq doo leen ko séqat ndax lan dafa war a jënd xarum 200 000 wala xarum 150 000 mbokk yi li fu mu tegee xanaa nekkul ak jaamu yàlla waaye ba tey mu amaat yeneen yu ci juddoo yoo xam ne war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax mooy ak muñ ak dégg ndigal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg ñu dundal sunna si sa borom kër xar la am nga la waaye li mu am bokk ak moom te bañ di ko ci santaas naan ko dama jëndal desineer dama jëndal ba séeris en tout cas daal daaw li nga ma xottil tey li nga ma xottil non loolu du farata si farata ji mooy li ëpp solo mooy li nga xam ne mooy illa bi te mooy xar mi bu ko matalee rek mat na imaa nag
ya cay toppaat muy xotti yeeg yi demee noonu yooyu ma ala kulli haalin waxtu wu ne ki nga xam ne mooy sa borom kër moo ko warloog yow saa su ne amul effectivement saa su ne dalaa war di xottil loolu sa diggante moom la waaye imaa li nga xam ne mooy ibaada gi mooy sunna si ngir yàlla rek bàyyi mu matale ko bu ko defee ngeen ànd jaamu yàlla suñu borom nangu leen seen jaamu yàlla